aousubillahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilah wa sallallahu taala wa sallam ala sayidina muhammad wa alihi wa wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi siyaaree mbokk yëpp di yëkkati kàddu yi yëkkati nag ci ndigalul sëriñ Fàllu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ci waxtaan ci kilifa gu tedd goo xam ne sunu borom dogal na waajuram Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko wutaloon bis di ko ci ñaanal muy sunu maam ju tedd di Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu te bi fi jógee it njabootu Cheikh Mourtada gépp ci njiitul sëriñ Maam Mor ñu ànd teg ko ci loxoy sëriñ Fàllu mu di ko doxal na ko sëriñ Mourtada daan doxalee ba noppi yaatal ko fàttali mbokk yi sëriñ Maam Mor moom mooy kan dana am solo ci ndaw ñi, am solo ci njaboot gi, waaye am solo ci jullit ñëpp ndax day kilifa diine goo xam ne li diine soxla ci kilifa lépp dajawoon na ci moom. yàlla baaxal ko it njaboot ci njabootam koo xam ne ab jant la bu tiim adduna di jariñ ñëpp di jariñu ci moom muy Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu te Maam Mor moomu it ginnaaw dogalub yàlla ak sañ-sañam ba bokk ci ñi ko taxaw ndax sunu borom lu mu namu lu ne dana ko wutali sabab bu mel ne sëriñ Maam Mor nag sabab la ci yenn sabab yi tax sëriñ Tuubaa mel ni mel radiyallahu anhum ajmain kon ku mat a bàyyi xel la. kon danañ ñaanal sëriñ Fallu ak njabootu sëriñ Mourtada gépp ci taxawaay yu am solo yi ñu taxaw di wutal bis di ko fàttali ko ñaanal Maam Mor Anta Sali nag niñ ko xamee dooy Maam Balla Aysa la wax nañu ne mi ngi gane àdduna du sori 1820 la gane àdduna ci Mbàkke Bawol gi mi ngi génn àdduna nag 1881 décembre 1881 mooy li gën a wér moom li Serigne Bachir wax ci Minan mi ngi tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Muharram 1299 loolu ci weeru décembre lay dajal 1881 fee ca Mbàkke Kajoor xam nañ nag bi mu ganee àdduna ci Mbàkke Bawol yàggu fa la nekk ba ab diir ba bi Serigne Touba ganee àdduna ay weer ginnaaw bi la fa tuxoo dem xuru Mbàkke kii fi wax njëkkan ay nijaayam ñoo nekkoon foofu la nekkoon ba ni ma ba ñëwee pang mag ñi yóbbu leen Saalum ci ay 1865 bañ demee Saalum Maam Mor yàggut fa lool ndax 1871 la fa jógee xëy na mag ñëpp nag daf nañ fa lu jógee ñaar fukki at ñoom waaye Maam Mor moom juróom-benn jëm juróom-ñaar fi ko 1865 ba 1871 la ci la jógee Poroxaan ñibbisi bi mu ñëwee nag ñëwaatul Mbàkke ndax Mbàkke daa gentoon nañ ko xamee bi fi ma ba woote ba mag ñi dem dafa gent ci la dem Pataar moo dend ak kër Amadou Yàlla nga xam Lat Joor mi nga xamanteeg Maam Mor foofu ci Poroxaan léeg-léeg gis ñuy juum di wax ne bi Lat Joor demee Poroxaan Maam Mor da koo topp Maam Mor foofu la xamee Lat Joor ca Poroxaan ji lañ dajee mu nekk sëriñ nekk kilifa nit ñi wóolu ko doyloo ko mu fasati fa moom kóllëre ba jox ko fa ab jigéenam loolu mooy li wér loolu nag tax biñ ko falaatee Kajoor ci 1871 ci la sàkku Maam Mor ne ci wetam am na ñu wax ne ñoo ànd ñëw am na ñu ne ànduñ Maam Mor ginnaaw bi la ñëw waaye daal lu mën a xew jóge na Poroxaan Saalum ñibbi si Pataar niñ ko xamee woon it bi mu demee Saalum it demul ñëkkul Ñooro ndax daara la yor di jàngale ci yarate loolu dafa xaw a safaan ak pay du ni nu pay naka noonu bi mu ñëwee Kër Amadou Yàlla dëkkul Kër Amadou Yàlla dafa dem Pataar dandu ko wax nañ ne daan na ñëw di ko atteel waaye de atte it li gën a lëng dafa mel ne atte yi jëm ci nit ñi la nu féete woo diggante sëy yeeg fase yeeg li jote la nit ñi daal nga xam ne yooyu la taxaw bu alxamesee mu ñëw bis buñ jàngut atte yi fi nekk dellu daaraam di jàngale mësul nangu it ñenn ci njabootam ñëw ci pay bi kon dundin wala dund di leen taxaw ci seen diine yàlla defal ko nag muy koo xam ne ci xam-xam ràññiku na ci ràññiku goo xam ne ab cër la ci amoon mi ngi ko jànge nag njàng yi daara yi bari waaye ci gën a siiw mooy Maam Samba Anta Ceebo ak Sëriñ Ahmadou Bamba Sall Maam Samba Anta Ceebo xam nañ ne moog Maam Balla Aysa ñoo bokkoon daara ca Ngiig Fall ak Sëriñ Ma Buso Awa Mbaay way juru Sëriñ Buso bi loolu kóllëre googu lañ jàpp ba bi Maam Samba Anta Ceebo ñëwee sañ ci daara deqale Sëriñ Maam Balla jox ko doomam Sëriñ Ma Buso jox ko doomam loolu waral Sëriñ Buso bi ak Maam Mor Anta Sali daje woon foofu ci daara ja jàng ginnaaw ba la fa jógee moom Maam Mor dem Saalum ci Sëriñ Ahmadou Bamba Sall jàng fa lu bari ci xeeti xam-xam yi ca wax nañ ne fa la
kooku it yàlla dafa la muy nitu kasu moo sàkk woon ci moom mu tudde ko kenn ci njabootam moo waral sëriñ Tuubaa tudd Ahmadou Bamba moom ci boppam daana bind loolu ci njëlbeenam Maam Mor nag daara bi mu ñibbisee nag jógee Saalum la samp daara muy daaray xam-xam joo xam ne kon man ngay jàpp ne ca njëlbeenu Mbàkke ak ca xuru Mbàkke ca Saalum ca Pataar ak ca Mbàkke Kajoor yëpp daaray xam-xam la woon fu ci nekk dana fa jàngale kilifa yu mag ci réew mi it jaar nañ ci loxo mu jàngal leen bokk na ci Maam Massa Anta Thié moomu ñu wax jël na doomam jox ko Masamba Mareema ba gis nañ xasida gu am solo gu nga xam ne bindoon na ko di ci seere ak di seere ci Maam Jaara Buso bokk na ci ñooñu sëriñ jaamal ci Maam Mor Anta Sali jàngi jógee fa jàll Mauritanie bi mu deesee la door sanc daara jaamal ak yeneen kilifa yu bari yoo xam ne ci réew mi jaar nañ ci ay loxoom mu jàngal leen xam-xam yar leen yarub diini kon kilifa diine gu mag a mag la woon goo xam ne Sëriñ Tuubaa nawoon na ko lool am na jeexeet ci moom lool it loo xam ne sëriñ bee ko nettali demee ci an-Nubzatul Mubaaraka téere boobu nga xam ne sëriñ Madu Lamin Jóob Dagana ko bind nettali ci waxi sëriñ bu mag bi wane na ca maanaam taxawaay bi Maam Mor amoon ci moom ci fonk ko ak taxawu ko àggoon na ci bëgguta tàggale ko moom ndax day mel ni daal jàng mi gis ci moom mënu ko am feneen daanaka njàngum xam-xam it mën nañoo wax ne daanaka lépp moo ko jàngal ku dul Maam Mor Anta Sali ay yu ndaw na waan la alxuraan la ñuy wax ne tafsir Mbàkke Ndumbe sëñ bu soobe ak ñu mel noonu waaye bu dee xam-xamam ñi ko ci rax maam Xaalima Jaxate ngay tudd Ahmadul Karim al-Yadaali Daymaani mi newoon Njaañ ngay tudd ay benn sëriñ la yoo xam ne yenn fànn lañ ko jàng waaye li ci lépp Maam Mor la ko jàngi wax na ne am na diggante boo xam ne Maam Mor da doon tukki ci biir Saalum bàyyi ko ci benn daara waaye ma daal tàggoog Maam Mor jafe na ko ba suñu bàyyee it daa mujj fekki ko ci fam ne woon waaye nettal na boo xam it taxawaay bi Maam Mor daan ko taxaw nee na am na jamono mu mel ne daal ni muy jëflanteeg moom day jàpp sax ne ndax ak jublu la ndax léeg-léeg nit nga am foo ko jëmee bu ko leerul mën naa nur lu jafe ci moom waaye benn bis la am lu firnde ju sax loolu kilifa gu fa ñëw mu waxtaan ci moom di bëgg mu ñaanal ko ndax wax ko ne ko njaboot gi ma am moom la ca bu yaakaar bëgg ko mu jàppale ci ñaanal ko ba bu ko dara dog loolu sëñ baa ngi dégg ne ci nee bi ñu jàpp ne néew fii moom ca la ko leere ko ndekete jëflante gi sëñ bi jëflante moom ci anam yi ku ko bëgg a sàmm la moom ci boppam sëñ bi wax na ci foofu ne leeral ne bi mu Maam Mor di jàng bëggoon ma boole barkeb xam-xam bëgg am barkeb sëriñ bu la jàngal ak barkeb way jur te ñett yëpp ñu ngi koy jëlee ci way jur te booba Maam Mor Anta Sali fonk na ko ak di ko bàyyi xel ba am na liggéey yoo xam ne nanguuta mu def ko te moom bëgg na barkeb liggéey sa sëriñ waaye nee na yàlla dimbale ko nit ñi di ko binduloo teel a mën a bind la te sawar ci téere yi alxuraan boo demee Saalum tey lañ la fay wan ci ay kaamil liñ ne Maam Mor Anta Sali bind kenn fu mu toll sëñ bee ko bind laa bëgg wax nee na ñi ko bindloo rek ku ko bindloo it loo ko jox du mën a toll Maam Mor la ko yit nee na ci loolu la ko suñu bam dimbalee ba moom bis bu yàlla sàkk daal dana béggal sëriñ bi ci àddee ju mu koy jox di ko ñaan lu bari nag àgg na ci lu doy waar lu moo tax wax ndax nee na daf daan dajale ay jëf léeg-léeg naari gànnaar yi fi daan ñëw jàpp naa ne loolu pataar lay war a doon dañu bari xam-xam ma di luñ mokkal nee na bu ñu dikkee ma di leen neexal ñu may jox xam-xam yi ñu am may jël la ca baax ak la baaxut su ma noppee di ko segg nee na benn bis mas nañ may melal seen benn sëriñ nu mu amee soloog nu mu amee cër ci yàlla ba ma xamee faa dem waaye ñëw tàggu Maam Mor ne ko daal da am ki sëriñ bu ñu wax bu ko seeti mu ne Mouhamadou toogal te ne ci li nga war a nekk lépp dana la fekk si daal waaye nag sant naa ko ci loolu moo def loolu sëriñ bi ci Nubzatul Mubaaraka ba day fekk ko fa Maam sëriñ bi nettali ko kon ku am solo la koo xam ne mel na ne xamoon na fi sëriñ bi jëm jàppale na ko ci it loolu jàpp naa ne kenn waru ko fàtte ci taxawaayam njabootam ñëpp it noonu lañ mel yàlla dafa leen niti xam-xam Maam Mor Jaara bu dee mbaax ak njub ak tegu ci yoon doy na ci misaal Sëriñ Tuubaa day koo xam ne buñ tuddee ci wetam mënee su tudd keneen waaye njaboot gi ci baax ak mbooleem fuñ mas a teew ñëpp xam nañ li ñuy tekki ñoom njaboot gi yëpp lay wax nag tàmbale ci sëñ Mbàkke Anta ma doon taaw ba ci sëñ Masamba mi nga xam ne bañ na ko ba ginnaaw bàyyam la gën a àdduna Sëriñ Tuubaa ko tuddee ko Masamba Anta Ceebo ngir sàmm kóllëre googu ñu waxoon loolu nekk geeg sëriñ bi it boo ko seetloo day mel ne li ñu nett lépp day mel ne sëriñ bi ak Maam Mor Anta Sali loolu li ko waral mooy Maam Mor Jaara jamono yooyu sëñ bu sëwee la nekkaloon te loolu mag ñi xamoon nañ ko
moo waral bu ngeen déggee histoire Mbàkke Kajoor Pataar doo ci dégg ñu tudd ca sëriñ Mamoor Jaara ndax boobu nekk foon xew-xew yi xewoon ginnaaw bi fi sëriñ bi génne àdduna loolu moo waral mu demee noonu kon Mamoor Anta Sali kilifa bu dee ci diine moom ràññu ko na moo tax sëñ bi melaloon na ko ci ak xasida goo xam ne wax nañ bi muy jàng aaroot la ko defal Mamoor Anta Sali saxal na ci it luy wane ne nekkoon na di atte waaye dëgg la doon atte mi ngi tàmbale yaa man baal ahkaami yaa xawsa dul layli yaa xutbu yaa naamuusu yaa xawsa zal jili melokaan yu rëy la melal sëñ bi waaye ci biir mi ngi naan ko abqaaka dahran xaakiman li ibaadihi ndax lan li annaka tubdil xaqa min gayri tabdili yow yàlla na nga koy nekk di atte nit ñi ndax mat nga attekat ndax dëgg rek ngay wax ci biir wax na ko ca lim di ko yàlla defal ci ay melokaan la anta imaamul jili génération bi ñu nekk maas gi yaay seen ilimaan xad fuqtahum maan bi ilmin saxihin murshidin kulla jahili xam-xam bu wér buy gindi képp ku réer loolu te moom ginnaaw ci daaraam la génne kon mën na seere ci li muy wax loolu sëñ mag bi seereel na ko Mamoor Anta Sali way juram mbindam yëpp it nag ci njëlbeen gi yëpp fu mu tudd xaalab nu cheikh yi lay wax doomi sëriñam cheikh yi jooju Mamoor Anta Sali ci jublu ndax moo ko jàngal xam-xam di way juram kon loolu ab wàccuwaay la boo xam ne sëriñ bi mosu ko fàtte ci mboolem taalifam njëkk yi xaalab nu cheikh yi la di laa ahmadu xaalab nu cheikh yi mbakki yu ahmadu yaqulu ajazul baraya al muftaqir ila ilahi al ghani al muqtadir muhammadu ibnu cheikhihi muhammad bari na ci ay barab bi nga ko wax téere yu njëkk yëpp li doy waar it Mamoor di ko am solo am doom mu ne ci saroon jàng ba doon borom xam taalifub téere ñëw jox la ko nga bàyyi téere ya nga yoroon di jàngale boobu loolu dal na Mamoor Sali ci mawaahibul quddus bi ko sëriñ bi taalifee ci kanamam fekk muy jàngal umul barahin mooy nday ja Mamoor daa bàyyi umul barahin ne ko téere bii lay jàngale léegi wax nañ ne moo ko jàngal sëriñ da Abdourahmane Lo mi Mamoor Sali ko jàngal mawaahibul quddus loolu it am na lu rëy lu muy tekki ak it dem ba wóolu ko bàyyee ko daara ji mujj ak mujjam daanaka ñiy jàng ci daara ji jàngatuñ ci Mamoor ndax it nag bu la yàlla noppalee dangay noppal sa bopp loolu ko yàlla dimbali defal ko ndam ci njaboot yoo xam ne moom tiim na ñëpp Mamoor ku rëy la ku rëy la mbokk yi maam Balla Aysa maam Abdul Xaadir wax nañ ne moo doon ab taaw wante am na ñu wax la leen ay ceddoo ko rey booba doon tukki jëm boori Ndula ànd ak Mouhamadou Dieye sëñ Mouhamadou Dieye taw ma Ibrahima Ñang ak ñeneen xam nga booba jamono naqari bu ñu la gisee nga yor yére yiw day jàpp da nga yor alal ci loolu lañ ko karee ba sàkkal ko pexe ba wala maam Balla wax ni suuf suñu rayee Abdul Xaadir rey mu ñaaw yi dootu fa dëkk ci la gàddaay dem ngay mu metti ko lool jamono yi daa tas si teg Mamoor Anta Sali wéradi gu metti ci la bind benn leetar di ko yónnee baayam di ko jaale waaye wax ca waxin woo xam ne it xam nañ kan mooy Mamoor Anta Sali ndax bi mu koy bind leetar ko wax ne ko leetar bi nag man mi ko bind jamono yi mi koy bind nii daanaka mën naa jàpp diggante dund ak faatu ci la nekk ngir daa ñaari mbir moo daje ci moom benn bi mooy wéradi goo xam ne tax na mënumaa jóg bi ci des mooy sa doom ji nga ñàkk ñaari naqar moo daje ci man ci waxtu wu laa bind leetar dama wéradi ba mënumaa jóg fi ma tëdd waaye sama mbokk moomu génn àdduna te metti lool te metti la yow moo tax ma bind la ko di ko ci jaale nag ni ko ku yàlla nattu dalaa yéene tuyaaba ju rëy yàlla na yàlla defal tuyaaba ju rëy waaye wax cee moom waxin woo xam ne di man dama yéem bokk na ci la mu ko wax da ko tàmbali fàttali yàlla santaane ci muñ te xam nañ ne way ju rek doom ak ñëpp yem suñu borom moo santaane fàttali nit ñi wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin nit dana toll foo xam ne mbir dana ko metti ba tax mën naa yenn du teewlu ci kanamam bu la yàlla dimbali nga am doom ju baax joo xam ne nag bu fàttali jotee mu fàttali la loolu ñëpp dañ ciy sant ci la ko bind lettre boo xam ne nag jàngal ko aaya yoo yëpp ci loolu yëmu ci waaye nettali ko histoire ne ko du yow yaa njëkkam am musiba mu mel nii tàmbale ci sunu maam Adama Xaabil rey na ci kanamam Haabil doomam maam Adama teew kon sa doom faatu doon ñoom ju ràññeeku ci sa kanam njëkkiwul fi sa maam ko njëkki dégg nga wax nag hadis yi ci alayhi salaam wax ci ku musiba dal nga muñ ak dégg sax bu la jamee nga muñ yàlla dafa la ci yiw kon yàlla du teg benn nattu te jublu te jariñ borom nettali ko it li gaañu baax ñu waxoon ne ab julit du toog ñeen fukki fan te dara dalu ko aw tiis
saa bu ma sàndal gaa yi baax am ñeent fukki yoo xam ne yëpp yaa ngi ci xéewal dara xewut dañuy xaw a jàq mbaa suñu borom daan na ma ci ñoom leneen ndax natt yi moom moo yóbbu gaa yi. fàttaliku loolu ne ko nag fàttalikul musibam Adama fàttalikul musibam yonent yàlla Muhammad Hamzatu bàyyi taxam lañ rey xotti biir ba génne reso ku ko jege kon ku la jegee faatu ñu rey ko du yaa ko njëkk dal. fàttalikul sa bàyyi maam Maram Cerno Farimati fii lañ ko rey ci Jolof ay naara ko rey ab dëkk la ko sanceloon mu dëkk fa ab diir ñu rey ko dëkk ba gent ñu del si waat Cerno Farimati moo fi njëkk a jógee maam Maram te dañ ko rey ci kanam bàyyam te ku ràññi ko woon la ndax Samba Thiam sëriñam la ko tudde woon bu teel ràññi ko ci mbaax mu ne ko bàyyil xel loolu sa baay waaye bàyyil xel sëriñ Lappe Balla Touré ku ñuy dox doom ji ñuy wax ma dem ba xarjata ku ñuy wax sañaan moo ko rey ci benn bis sëñ ma yoro Fall sëriñ Géeg Fall ñaari doomam lañ rey ne ko Samba Xëri doomam Modou Penda rey nañ ko ci kanamam Tafsir dem ba bunna rey nañ doomam dem ba Mati Mbàkke ci kanamam maanaam bi ñuy rey bàyyi Alaji Malik boobu ma bàyyi ma ngi fi Tafsir dem ba bunna ngi fi mu ne ko ñi ñëpp seen doom ñu ràññi ko woon lañ ci mbaax te sunu borom dogal ñu tooñ leen rey leen seen kanam bàyyi ne ko ñi ñëpp nag ni sa doom ji ràññi ko ci mbaax ak xam-xam ak nangam noonu la seen doom meloon kon xul maa kontu bi daan men rusul maanaam du yow yaay njëkk doon kuñ teg musiba te ña la jiitu woon ci gaa yi baax teg nañ leen musiba. Sëriñ Lappe Masamba Sil nee na ñaari doomam ku ñuy wax Muxtar ku man Moodu Kumbaan ci ñetti fan lay rawante ñëpp faatundoo ne ko fàttalikul loolu ne ko fàttalikul sa ñaari mag Ibrahima Awañang ak Seer Soxna Busa Ibrahima Awañang doom ji wax Moodu Xëri Seer Soxna Mbakke Ramata yëpp faatu nañ ci kanam lañu faatu kon bàyyil xel du yow la say doom yu bëree bëri ne ko nag bàyyil xel ku jox Moussa Jaxate it Ibrahima Jaxate faatu na ci kanamam lettre bu am solo boo xam ne maanaa lu bari la wundu ne ko nag waxal ne maa kuntu bid'an minal musaabin waxuma la maanaam yi waaye jëmmi arab yi mu ciy wax ci ngay xamee mooy kan waaw ak at yi mu tolloon boobu wax nañ ne bi fi maam Cheikh Sëriñ Omar Cheikh Omar Fouti yu ñëwee mag ñi dañoo tànnoon ñi gën a dàq jàng ñu bind leetar dem yit ko maam Aram Sëriñ tànnoon Ibra Kan mi maam Ibra Kan mi ak ku ñuy wax sëriñ Omar Ka jarbaatub sëriñ Bara Sadio la boobu dañoo jàpp ne xale yi ñoo ci raw ñoo bind leetar dem ci Cheikh Omar kon day dëgëral xam-xam bu am solo bi mu teel a am ne ko nag yàlla nu yàlla wërsëgal ak muñ li muñ gi di jur bokk na ci dana waral ndimbalu yàlla ndax inna Allaha ma'a sabirin dana wax mbëggeelu yàlla ndax dana ko muñ juróom-ñetti karaamaa ngi ci mbëggeelu yàlla ndimbalam ay ne yu rëy ci aljanna tuyaaba bu mag a mag ñeent ngoog ne ko yooyu mooy Allahu yuhibbul sabirin muy mbëggeel gi inna Allaha ma'a sabirin ànd ak yàlla gi ànd ak ndimbal la bu ne yàlla mi ngi ànd ak diw mooy mi ngi koy dimbali di ko aar ne ko innamaa yuwaffas saabirun ajrahum bi xayri xisaab muñ kat yi yàlla seen tuyaaba amul fu mu ko yemale ne ko yeneen ñeent ci des nag mooy mbég ak xéewalu yàlla ak yërmaaneem ak njub mooy wa bashiru sabirin alladina ida asabatum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika hum muhtadun lii la tënk ci leetar bi mujj gi nag moo day war ne ko wasalaamu ala man ittaba sunna wa xaalafa al bidaa dane ko bu ma dundee bu ma yàlla dundalee maa yooyu ñoo bokk mbir mi natt bu am rek dañ ko maa yooyu dana ko bokk kàddu bu ma yàlla nattoo rey ma nag musiba mu dolli ci sa musiba la bu bàyyi na nga muñ kii mooy Maam Mor Anta Sali mbokk yi moo tax nag bis buñ ko wutal di ko ca fàttaliku di ko ñaanal te Sëriñ Fall wax ne jàng alxuraan la sëñ bi waxoon ak jàng xasida ak fàttali nit ñi mag ñu baax ñoo ñëw kon loolu am mat a bàyyi xel la tax na mu naal fa defaral ko fa kër goo xam ne dalu waaye jullit lislaam lay doon ndax këru gaa ñu baax ñëpp këru lislaam la waaye def fa daara nag daara joojee nekkoon ab université ci xibla yëpp nit ñi daan fa jóge di ñëw dekkal daara jooju nag dolle ko ci yi fi nekk njabootam daf ko fi ngir nag njàng mi gën a tasaaroo nit ñi gën a jub ndax ndawi jamono kat ñi ngi leen di xëcc di jëme fu ne kon ñi leen yilif moom war nañ leen taxaw
ba kenn du mën a dara kon daara jooyu jàpp nañ ne nit ñi war nañ ci jàpp xam ne Maam Mor Anta Sali mi toll nii def nii lépp luñ ko yëkkat ci turam ko ci jàpp mën nañoo am yaakaar ci ne lu yàlla nangu lay doon loolu moo tax ñuy soññi bokk yëpp di ñaan suñu borom defal ñu barke ak tawféex yu mel noonu ñu bokk ca kenn ba ñu ca jiitu kenn ba ñu ca ëppale waaye liggéey bu am solo la Maam Mor ku mat di fàttaliku la ndax yi ñu wax yëpp nit ñi dañuy dox rek dégg turam noonu te xamuñ dëgg-dëgg kum doon feeñu ko denc it sëriñ bee ko fa indi woon denc ko fa wax ne la fa mat def lépp def nañ ko fa kon luy ñëw rek day mel ne baatu suñ boobu lay dugg te sàmm kóllëre ngi ci ndax Mbàkke Kajoor la nalewe ñu yonu ko indi fa te boobu lu ñuy teg nit amutoon dox la woon dañ doon dox ba agsi ndax sàmm kóllëre ndax ma sàmb ant ceeboo ab sëriñ moo woon jàngal ko tëdd foofa ñoo bokk tëdd foofa kon ñooñu it ñu mat a fàttaliku lañ ku fa dem fàttaliku ñoom ñëpp loolu daal lañ bëggoon a leeral di jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.